تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقتهم والأمر غير مريج، وذلك من حب الحبيب محمد حبيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ñu ngi sant yàlla di la delloo nuyu di la wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñëw nañ ci barab bu tedd, barab boo xam ne barab bu sell la, barab boo xam ne ni barab bépp barab buy tedd barab bi moo la gën a tedd fi ñun. di barab bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu fi la gënee àdduna, ndaxte wax na ci lu bëree bëri bi taybatin uzdi ila zawahiri wa anta tadri batini wa zahiri. te wax na ne déele na ay kaddu ci barab bii nga xam ne barab bu tedd la, wax fi kaddu yoo xamante ni képp koo xam ne ku fi ñëw sa xel war na dem ci loolu. muy kaddu yoo xam ne kaddu yu tey la, kaddu yu faju xaaju la, kaddu yu ngëneel la. kon barab bu tedd boobu nag su fekkee jàmm bi ñëw na fi tax Baay Ñas radiyallahu anhu moom moo ko ñaan, te ñaanam gi la shakka ne du jaas, yàlla da ko koy nangul ndax moom moo wax ne waqad tamma fathi an al mahdi waqad hanna jamiu rijalil xaybi taxta qadaa'i. comme fathum mat na nag su ñaanee yàlla tam yàlla daf koy may. te waxlaat nañu feneen ci beneen bunt boo xamante ni wax na ne qad kastani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifin. kooku nag maqaamaam dafay dal di rëy, te moom moo ne barab bii di Taïba Niassène, barab bii ni nga xam ne fi la juddoo moom moo ne wax ne naalal munaa man qad ataani awalan wa axiran. kon képp koo xam ne ku fi ñëw rek sa maniya mooy sa bëgg-bëgg muniya bi la tax a jóg muy yéene bi la tax a jóg nga andi ko fii. Baay Ñas la shakk ne yàlla subhaanahu wa taala nee na dana la ko may goo xam ne gu doy sëkk lay doon. lan mooy des nag nilhum wa zidhum bi qadri sidqin. Baay nee na jox leen te dolli leen kem kàtt na nañ dëggoo, mooy nañ ñëwee ci barab bi. kon képp ku fi ñëw rek mbëggeel gi nga andiwaale ak yitte ji nga andiwaale jëmale ko ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass noonu la la bàyyi di maye. te képp ku xam ne barab bii sa àdduna ak sa àllaaxira mën na fiy jagee, su boobaa da ngay bokk ci ñi nga xamante ni dootu taxaw mukk tijaaratan lan tabur la ñuy am, ndax nilhum wa zidhum bi qadri sidqin. Bàyyi nag amul kum setti, xàmmewut ki dëkk Sénégal ak ku fi dëkkul, xàmmewul ndaw wala mag, daf ne ñëpp kulla muridin moom la wax. képp koo xamante ni ku ma sopp Mawlana Cheikh Ibrahim Niass rek boo fi ñëwee yow yàlla subhaanahu wa taala na nga ko jox li nga xamante ni moom mooy càkkutéefam ci barab bii nii. waxaat nañu beneen nag pour wane ne càkkutéef yi mu ngi dépendre ci nit ki nga xam ne moom mooy ñëw, ndax wolof dafay wax mu ne su yàlla ji di taw ñëpp di taataan, soo tegee sembaan doo mas a feesle. sembaan su ko boo ko xamul mooy boo tegee lu mel ni indee wala nga teg loo xamante ni tame la, lu taw bi rëy rëy doo feesle. waaye nag boo tegee pan bu taw bi sebetee wala nga teg booli da nga am ba doyal wala barigo. moo tax nag bi qadri sidqin la Baay Ñas radiyallahu anhu wax, te dafa wax ne bi qadri ma tuhibu tanaalu amdaaduhu. ni nga bëggee rek kem sa mbëggeel ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barab bii nii noonu rek la yàlla subhaanahu wa taala di la joxe ngëneel. kon ñëw nañ ci barab bu teey, nekk nañ ci barab bu baax, ndax barab bu teey la bi taybatin la Baay wax usdi fi laa feeñalee li nga xamante ni sama zahir la, te itam mooy fi nga xam ne moom mooy dëkkuwaayam, ndax fi la sosoo moom Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. ndax yàlla xoolal ñaata dëkk ñoo ne ci àdduna bi, waaye mu xool Taïba Niassène tànn ko def ko mu nekk li nga xamante ni moom mooy feeñuwaay Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. kon loolu ngëneel la loo xam ne Taïba moo ko moom, suufu Taïba moo ko moom. kon ku fi ñëw ci jaww ji, moo xam ci ngelaw li la, moo xam ci suuf si la, moo xam ci ndox mi la, moo xam xataa bant yi ngay taseet sax xormaal leen ngir ki nga xam ne moom moo feeñ ci dëkk bi. ndax njëkk Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu Taïba tekki wutoon lu bëri ci peeb yàlla bi ci luñ xam ñun, waaye nag yàlla nag nase na ko ca ba muy wax alastu bi rabbikum lañ xamoon ne suuf sii nii fi la Baay Ñas di waddee ci li nga xamante ni moom mooy ci zahir ñun ñu koy xam. kon loolu lañ am rek luñ la wax ci barab bi, ci teddange gi nga xam ne am na ko ak teey gi nga xam ne barab bi am na ko. te ñu ngi ñaanal yàlla képp ku ko jublu rek yàlla na sa yàlla faj sa xaajo. di ñaan yàlla itam képp ku fi ñëw yàlla na yàlla mooñ sa xol ba doo fi mooyee yàlla. di ñaan yàlla képp ku fi ñëw tam yàlla suturaal la ba nga xàmme barab bi, xàmme feeñuwaay yi nga xam ne moo fi nekk, ndax lépp a fi ne, lépp moom moo fi ne. comme lépp a fi ne nag yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañ fiy jëriñoo te duñ fi yàqoo. yàlla nañu yàlla boole ci ñi muy jox fii te du leen fi xeñee ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. kon ñu ngi lay ziaraat beneen yoon di la wax lii rek lañ ci amoon luñ ci sànni ci barab bi ak ci place bi. di ñaan yàlla nañ fi yàgg tase, yàlla defal ñu dégg ak topp. salaamaaleykum wa rahmatullah. تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقتهم والأمر غير مريج.